mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV. auzu billahi bismillah inna waliyallahu wa ma tawfiqi illa billah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki Ngabou Xam-Xam TV ñoo ngi leen nii di leen siyaar ak leen ndokkeel xam naa ne li ngeen doon sàkk doon ko bëgg kon nag ñu ñëwal leen ci rek incha allah te xam ne yéen moom li ngeen bëgg rek lañ leen defal incha allah comme que nii ngeen ko doon sàkkoon nag ñu ñëwee yéen noonu waxee leen ko noonu. tey la talaata fukki fan ak juróom benn ci rakki gàmmu doon le 19 11e mois 2024 ñu ñëw ci la nga xam ne moo xew ca Palestine. la nga xam ne moo xew ca Palestine diggante Israël ak Palestine nag na mu doon demee rek noonu lay demee Israël ci seen jëf yu ñaaw yi ak seen massacre yi nga xam ne ñu ngi koy def jëmee ko ci ñi nga xam ne mooy peuple palestinien ba tey juguñu ca ña nga ca loola Mahmoud Abbas nag loola metti na ko lool waaye teewul ba tey israéliens yi ñoom dañoo fetteer lu nekk ca la ñu nekkoon te loolu it juguñu ci te loolu mel na ne Amérique moo leen ci gën a dooleel waaye palestiniens yi nag ñoom it nag la ñuy néew doole teewuti ña ngay jëf ca la ñu war a jëf muy waa Hamas rawatina ñi nga xam ne mooy fa nga xam ne mooy bande de Gaza ñoom nag ca la ñu baaxoo woon a nekk ba tey ña ci ne di leen lalal ay ndëgg sërëx ñu cay tabbi di rey ci soldats yi ak di viser seen jàmbar yooyu nga xam ne nag wax dëgg yàlla muy waa kër Abu Ubayda yi ña ngay def lu kenn xamul ci ñi nga xam ne mooy israéliens yi te ñoom neewoon nañ day foofa léegi lépp nooy na nepp waaye ba tey la xew foofa ca Palestine nag mu doon jëf ju ñaaw joo xam ne waa Israël ña ngi koy def jël benn société boo xam ne day mabbu ay kër ak def lu ne ba tey société boobu ma nga ca la mu nekk di mabbu kër yi di jaxase di kii ñoo ngay tibb it di dem di yóbbu ca seen loolu nga xam ne mooy seen port boobu nekk ci géej gi ngir lan di ko defaree mabbiti tojiti kër yi bande de Gaza yi loolu mu doon jëf ju ñaaw ba tey it ñu gaaw leen gaaw goo xam ne nag gaaw googu nag doy na waar de gaaw gu ñaaw ngir lan lekk naan dara du dugg te loolu it rawatina fa nga xam ne mooy fa ñuy wax Jabaaliya ñu dem ca la xew ca Makkatal Mukarram mu doon mbir mu yéeme lu doy waar loola nag la fa xaw doon lu metti julli ñëpp jóg di ko danoncé ak du ko metti lu mu doon lu ñaaw lool ci dëkk bu toll ne Makkatal Mukarram muy dajaloo fa xew-xew boo xam ne fecc ak sabroog wane woog yooyu rek moo fa amoon mu doon jëf ju ñaaw góor ñi ak jigéen ñi ñëpp jaxasoo ñuy jël nataalu kaaba gi sax di ko defaale ci biir fecc ma mu doon lu ñaaw tegaale fa loolu nga xam ne mooy ay xërëm muy juróomi xërëm yoo xam ne tegoon nañ ko fa mu bokk ca biir ca saal booba nga xam ne fa lañ ko doon defee foofa ca Riyad jullit ñëpp di ko naqarul foofu nag am na borom xam-xam bu mag boo xam ne ñun ñëpp dañ koy bàyyi xel ba ci man mii di wax ak yéen dama ko daan bàyyi xel muy kañ wax Kalabaani génne na daal layal loolu wane na kon loola daal dagan na ndaxte kat lam ca teg nag man moom moo daw moo ma tiitloo rëccal sama dënn mu ne kat yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana wool yaay Aysa ay fecckat ak tëggkat ñu nekk ci biir foofu daan ko defee ca nañ ko bëggee mu doon lu doy waar gën naa yaatu nag ku ko bëgg kii nga dem xool vidéo yi ñu ñëw ci diggante Russie ak Ukraine la fa xew moom loolu moom ba tey nam daan demee rek noonu la demee loola it doy na waar lool diggante Russie Ukraine ma ngay gën a yokku ma ngay gën a doy waar ma ngay gën a métti ci ukrainien yi Russie nag fan yi moom daa xabtalu moom bombardement yu méttee lay def xam naa loolu da koy waajal ngir bu ñu yeggee ci sedd bi seen wàllu courant beeg yooyu yëpp day mujj am jafe-jafe waaye bombardement yi day foo ko takk weesu na ko te métti na lool rawatina ci ñi nga xam ne ñooy ukrainien yi ki nga xam ne nag mooy seen njiit la di Zelensky waa ñi nga xam ne nag ñooy waa Occident yi ñoom day jox nañ ko ndigal ne ko missile longue portée yi ñu la joxoon yëpp mën nga koo dóor fu la neex ci biir Russie Amérique nag moom nee na ko mën na koo dóor fu ko neex ci Russie waaye daal bu mu passé 300 kilomètres ci biir Russie kon nag la mu wax moom am na lu mu joxe waaye am na lu mu xaw a desal daa mel ne daa ragal nag loolu nag tax na métti na ki nga xam ne mooy Donald Trump métti goo xam ne fu ko waaye takk weesu na ko ndax nee na moom ko daa war a ñëw gouverner ci yoon indi jàmm ci àdduna bi waaye nee na daal Joe Biden mii dafa bëgg na saxal li mu bëgg a def da ko bëgg a ésegloo ci li nga xam ne moom la bëgg ba tax nee na dana ko yóbbu ci kanam yoon ba tey loolu yemu ca na ngeen bàyyi xel ne élection yi jàll nag Donald Trump moo ko gagné ci kanamu Kamala Harris kon loolu lépp ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax ki nga xam ne nag mooy Zelensky it ba nga xamee ne loolu am na it nee na waaw léegi bu ngeen ma joxee autorisation pour ma frapper ci biir Russie léegi lan mooy réponse bi réponse bi kay ku ne xam na ko mooy Russie moom bu ñëwee da leen baabale moom dóor leen ay nucléaire ndax waxoon na ko nee na bépp réew bu ci dugg moom ay nucléaire laa lay fëgg kon nag loolu moom na ngeen ko bàyyi xel bu baax te xam ne loolu risque la te mën naa yóbbuwaat àdduna bi ci 3e guerre mondiale te wala yasubilaa loolu yaa ngi ci yàlla musal kon nañu ko bàyyi xel loolu nag tax na réew mi nga xam ne mooy Angleterre moom di Royaume-Uni ñoom day nee nañ loolu de ba tey d'accorduñ ci ñoom joxaguñ ko ndigal kon nag ñoom xam nañ la ñemeetu beneen ba ca teg it la xew ci xon si yoone diggante ma américains yi seen boto bu mag boobu ñu daan damoo daan wax Eisenhower boobu day yamani yoone yi ñëw nañ ci ñëwin gu doy war waaye dinañ ca ñëwee kéemaa ne na de mbokk yi ngeen bàyyi ko xel américains yi ñoo doon wax ne nag am na entre domicile yoo xam ne dara mënu caa dal waaye daal yamani yoone moom nañ def boto ba moom doy na war boo ko gisee sa yaram da cay daw kon loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax kon yaman ñoom it gàcce ngalaama
waaye yaman lañ ca teg nag mooy fii ak Israël ngi def la muy def rek ñoom ñu def la ñuy def waaye bu Israël bàyyee rek moom ñu jeexal lépp kon nag loolu na ngeen ko bàyyi xel bu baax. bokk na ci li nga xam ne ba tey xew na ci diggante sud bu Liban muy Hezbollah ak israélien na ngeen bàyyi xel ne Israël de dafa am lu mu gëm la woon nit ñi am lu mu waxoon nit ñi ba gëm la woon ko population mooy rey nañ Hassan Nasrallah rey nañ mboolem ñu jiite woon ci waa Hezbollah ñëpp kon léegi Hezbollah la fa des lenn rek la mooy 80% yi yàq nañ ko 20% yi moo fa des 20% yéen waxoon nag loolu nag dem nañ ba xam ne loolu du dëgg ndaxte day na ngeen bàyyi xel ne Hezbollah fan yow mi ngi wan waa Israël lu dara jarut biig nag moom dañ leen a fanaanee bombardé gaañ nañ fa ñu bëri yàq fa lu bëree bëri ba fii mu ne nii nag gaañ ñi nag dem nañ ba mujj gi police ba moom daawuñ ko gis ci waaye moo mujj génn def communiqué kooku nga xam ne mooy Benyamin Netanyahu la ma waxoon leer na nee na moom daa mel ne Israël fii mu ne fenn wóorutut ci moom kon nag loolu moo ko teg boppam la koy dal nag na koy xaar te xam ne moom yàlla moom comme jubloo toroxal faaw nga toroxal seen borom xam-xam yi neewoon na leen seen état bi du dem 80 ans kon nag loolu nag daa mel ne mi ngi bëgg a doy waar seen borom xam-xam yi li ñu waxoon ñu ngi bëgg a am ndam kon loolu nañ ko bàyyi xel te kii ko kon nag ñu ñëw ci fii nga xam ne mooy Sénégal li fi xew Sénégal nag na ngeen bàyyi xel ne le 17 bii passé ci la doon seen wat député waaye Sénégal li fi newoon daal man dama xamul ndax ay élection la wala lu mu doon kenn lu ko nit mën a tuddi daal moom ku ko xam rek nga wax ma ko xam naa ne moom dana doon lu doy waar lool ba kéemaan ndax man moom xaw ma raasi yàlla xaw ma bàccum gerte la xaw ma sànni jamra la waaye daal kenn xamul lu mu doon waaye daal Ousmane Sonko daa mel ne war na ci kaw opposition bi tëcc ba xolam sedd mu bàyyi leen rek Abbas Sall ne leen jekkali leen moom daal doy na war xam naa ne daal li xew Sénégal daal kéemaan la waaye nag ni ma ko jàngate mooy ku yàlla tàcc moom ku yebu tàccu la rek ndaxte ku la tàccuuti boo yàggee sa xol da cay jeex te ñun day wax dëgg yàlla moom doy na waar lool waaye daal Ousmane Sonko moom li ñu def metti nañu de doy na waar kon nag mi ngi noonu yàlla na leen jik Sénégal jox na leen lépp kon nag nañ doxal te it li Sénégalais yi yaakaar yàlla bu yaakaar tas kon mbokk yi ñu yamale ko foofu ba beneen yoon yéen a ko doon laaj comme ni ngi noonu wasalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk la seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaay Ngaabu asalaamaaleykum wa rahmatullah di leen fàttali nag màggal Ngaabu gi 7 décembre yéen ñëpp mbokk yëpp bàyyiwuñu kenn képp koo xam ne daal mas nañ laa defal dara lu baax fayeenu ko ci bis bii ñu jëm muy màggal Ngaabu la 7 décembre maa ngi koy woote fii nag ci sama kër wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu